asalaamaaleykum mbokk yi ñu am lu ñu leen may si laurier lu am solo su fekkee da nga am ay ballonnement ak gaz sa biir ngelaw lu bari sa biir soo lekkee biir bi di jooy wala nga am suukar bu yéeg wala nga am bopp buy metti wala nga am ay varices ci sa tànk wala ngay am socc di socc ngay sëqat booy nooy am jafe-jafe wala sa cholestérol yéeg li ma lay may si laurier mooy jëlal juróom-ñaari xobu laurier nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko saa yoo lekkee naan si genn wàllu kaas muy ndékk añ ak reer bu fekkee nag boobu buy metti bi la da ngay wut huile d'olive diwu olive mais huile bi ngay wut nga jël lu tolloog kaasu ataay si huile d'olive bi xooj ci juróomi xobu laurier bu xasam 1 heure temps nga dindi xob bi soo xëyee le matin nga diw si bopp bi booy tëdd nga diw si bopp bi kooku dafay faj bopp buy metti bu dee varice aussi si tànk même procédé nga di ko diw si varice si kàttanu Yàlla di nga am jàmm ngeen partage lii au maximum.